الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru koor gi ñu dajewaat yàgg koo daje yi tamit te yàlla nañu yàlla may ñu yàgg continuer di ko daje yàlla kattanal ñu taxawe ko ni mu ko bëggee moom yàlla subhanahu wa taala comme ni ngeen ko déggee léegi ñu ngi war a commencer suratu kahfi jëm suuf waaye balaa may door maa ngi ndokkeel ñëpp kenn ci mbooloo mi nga xamee ne daanaka ñi ma fi ñii rek laa daan gis am na nag ñeneen ñu bees ñu ci rax waaye ñi ko yittewoo daal ca njëlbeen ba léegi ñoo continuer di ko yittewoo ba léegi waaw yal na yàlla defal leen tawfiq defal ñu ko defal ko bépp jullit bëggoon naa it balaa may commencer ma tudd benn mbooloo boo xamante ne bi benn panel la boo xam ne sunu mbokk yi tasaaroo ci dëkk bi ñoom ñoo ko def ñu tuddee ko ëttu maam te ñoom dañuy yittewoo lii lool waxtaan yi ñuy def dañ ko yittewoo ci li passé weer yi passé yëpp dama leen di defal waxtaan daanaka 15 jours yu ne ma defal leen benn waxtaan ci YouTube bi ma ne leen woon nag fan yi moom di ngeen arrêté waxtaan yooyu ñu leen di jottali li nga xam ne mooy tafsir bi ki ko jiite di président suñu benn président bu ñuy wax Ablaye Seck ak suñuy jigéen ak suñuy rak suñuy lépp rek ci biir suñuy morom ñu ngi leen di jagleel nuyoo ci tafsir bi te di leen ndokkeel ci weeru koor bi tamit di ko jaare ci président waaw Abdoulahi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi incha allah léegi nag kon ñu commencé suratu kahfi waaw kahfi mooy xuntu boo déggee xuntu nag mooy benn bërëb lay doon boo xam ne booy dugg dafay xat mais boo duggee bi ci biir mu yaatu lool loolu la ñuy wax kahfi moom la ñuy wax xuntu bunt bi mën ngaa dar nga dugg waaye boo xesee ba dugg ba ci biir da ngay fekk mu nekk yaatu yàmbalang loolu mooy kahfi mu wuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakrin fa ñu làqatu woon foofu moom du kahfi waaye xaar la xaar ak kahfi du benn xaar moom dafay xat kahfi boo duggee ba ci biir dafay yaatu waaw kon saar wii nii suratu kahfi la li tax ñu tuddee ko kahfi mooy dañu leen di tudd ci biir saar bi muy waxambaane yooyu nga xam ne ci après yontu yàlla Eesa lañu woon buur ba ñu dëkkaloon ñu ko doon wax Daqyaanus moo nekkoon seen buuru jamono buurub bokkaalekatu yàlla la woon moom te xale yi ñoom dañu gëm yàlla tege ci diine yontu yàlla Eesa ca jamono yooya te ku ci tegewul ci seen bokkaale gi ñu toroxal la ñu forcé la nga bokkaale ak yàlla wala nga ñëw ci seen diine bokkaale googule am ay xele yoo xamee ne ñoom dañu ne duñu bokkaale ak yàlla mukk mu jaral leen daw làqatu ci benn bërëb mooy xuntu mii waaw ñu dund fa maanaam ñu dee fa nga waxe ko noonu wala ñu nelaw fa lu ëpp ñetti téeméeri at di nelaw rek yàlla yee leen di ngeen ko gis ci biir saar bi insha allah loolu moo tax ñu tuddee saar bi suratu kahfi mu wàcc nag makka bokk ci saar yi wàcc makka ba mu des quelques aaya rek ñoo ci wàcc Medina muy fi muy waxee wasbir nafsaka ba ci ay aaya ca topp yooyu ñoom Medina la ñu wàcc waaye lu dul aaya yooyu rek saar wi yépp makka la wàcc xam nga saar yi wàcc makka nag li ñuy gën di jàngale di ko gën di traité mooy wàllu tawxiid wéetal yàlla ak xam yàlla saar yooyu loolu la ñuy gën di traité saar yi wàcc Medina li ñuy gën di traité mooy jëflante gi ak affaire sociale ak naka la ñuy nekkee waaw ndax fële Màkka loolu lañ soxla woon ndax ay bokkaalekat lañ woon il faut ñu wax leen loo xamante ne bii day tax ñu xam yàlla mun koo wéetal Medina nag ñoom gëmoon nañu yàlla li ñu soxla mooy social naka la ñuy jëflantee naka la ñuy sëylante naka la ñuy nangamee loolu moo teqale saar yi wàcc Makka ak saar yi wàcc Medina waaw
kon bii nag Makka la wàcc dinañ ci gis ay tegtal yu bari yoo xamante ne bii mën naa dëgëral suñu ngëm yàlla rawatina ñii nga xamee ne mooy xel yu góor yi fa ñu làqatu woon ak la ci xew moom rek doyoon na pour dëgëral suñu ngëm yàlla yàlla ne a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mooy bismillahi mooy ñu ngi tàmbalee suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla jullit amul sañ-sañu def lenn lu dul que ne dafay wax bismillahi yonent bi léppam bismillahi la buy lekk buy naan buy sol yére buy sol dàll buy génn léppam bismillahi la alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mbir mooy tàmbalee mu am solo te tàmbalee woo ko bismillahi yonent bi ne de barke ba day dagg dootul amati benn barke fa huwa aqta ajzam dafay dagg barke ba dootul amati kon jullit bu mu fàtte di wax bismillahi ndax nag sax lépp lu jullit di def te waxul bismillahi seytaane nga koy ànd ak moom waaw ba ci booy sëy ak sa soxna te waxuloo bismillahi seytaane mu ngi ànd ak yow di def ak yow li ngay def waaw boo sumee sa mbubb wékk ko te ba nga koy wékk waxoo bismillahi seytaane day ñëw sol ko dem yoonam moom itamit ba mu neex ko mu ñëw wékkalat la ko waaw bu ñu taajee ndab li war a lekk te kenn neewul bismillahi mooy ne invité ngeen seytaane moom mu ngi ñëw di lekk ak yéen kon jullit lépp lu bu sàgganee seytaane ci lu mëti doon rek bu koy defit bu sàgganee maanaam yàlla bismillahi rahmaani rahim bay def dara loola muy def seytaane mu ngi ànd ak moom di ko def ak moom même sa kër gi nga dugg te waxoo bismillahi sax ci guddi gi iblis ak ay gaayam dañuy ñëw ne fii day mën nañ fee fanaan ndax borom kër gi waxul bismillahi ñaata kër la nit ñi di fanaanook seytaane te ñàkk a wax bismillahi rek moo ko waral ñaata jëfandikoo kaay ngay jëfandikoo yow te yaa ngi ànd ak seytaane ngeen koy jëfandikoo parce que da nga waxul bismillahi waaye boo waxoon bismillahi rek seytaane daw na ay kilomètres waaw bàyyi na la ndax seytaane xejoowul ak turu yàlla waaw xejoowul ak turu yàlla kon bismillahi la ñuy tàmbalee lépp lu ñuy tàmbale rawati nag bu ñu dee jàng alxuraan ba ci julli sax waaw ba ci julli sax wax bismillahi rahmaani rahim nit ñi werante nañ ci kenn sañu ta julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim xanaa ñi koy wax kay dañ koy wax ci suuf yëkkati ci kaw alhamdulillahi rabbil alamin waaye bismillahi rahmaani rahim ci alxuraan la bokk waaw ñàkk koo wax mooy ne yaa ngi bàyyi lu am solo te dafay wu ma ne benn julli dina ko ñàkk a wax même bu fekkee dafay julli danañ dégg ñuy julli te ba rek ne alhamdulillahi waaye jàpp nañ ne wax nañ a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ci suuf doog a yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin werante woowu waxtaan nañ ci ba tàyyi dootuñ ci guddalati fii nii kon yàlla ne alhamdu mbooleem xaaji cant yi maanaam cantoo cant te cant yépp sax ñeent la weesuwul ñeent mooy sant gi yàlla sant boppam ak sant gi yàlla sant jaamam ak sant bi jaam bi sant yàlla ak sant gi jaam bi sant moromu jaamam mbooleem xeetu cant yi la yépp yàlla subhanahu wa taala moo ko moom kon alhamdu mbooleem xaaji cant yi aji sax la lillaahi ñeel yàlla nekkul cant gu sosu yàlla moom sant cant gu yàgg la gu taqoo ak moom la waaye bu dul yàlla subhanahu wa taala cant geneen gu mënti doon rek cant googu moom dafa sosu waaye yàlla moom dafa taqoo ak cant dafa yeyoo ñu sant ko te nekkul lu bees nekkul lu sosu daal moom yàlla subhanahu wa taala moo tax mu ne commencé saar bi alhamdu lillahi cant aji sax la ñeel yàlla subhanahu wa taala moo ko moom yàlla subhanahu wa taala ne yàlla moomu allazi mooy buur bi nga xamee ne anzala moo wàcce alkita ala abdihi ci jaamam bii mu tuddee jaam yonent bi ne fi ma gën a neex fi ma yàlla yi tudd mooy fi ma tuddee jaam waaw fi ma gën a neex
fi ma yàlla yi tudd yëpp ay tur yi may tuddee yëpp fam ma tuddee jaam moo ma gën a neex ndax nangul na ko njaamam waaw kon foofu moo ko gën a neex waaw nga gis ne moom jaam boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ci moom la ñu wàccee téere bii wàcce gi anzala wàcce na alkitaaba téere bi maanaam ala abdihi ci jaamam anzala ala abdihi alkitaaba moom yàlla moo wàcce ci jaamam bi téere bi nga xam ne moo di alquran kon nag ndekete cant gi li tax ñu sant gi mooy wàcce gi ñu wàccee alquran jar na sant ndax mboolem xéewalu àddina yi ak xéewalu àllaaxira yi benn gënu cee màgg alquran kon lu ñu sant ko la kon cant gi kat ñu ngi koy sant rek ndax lan parce que dafa wàccee alquran way salaam waaw ndax dafa wàccee alquran wàcce gi mu wàccee alquran lu jar a sant la waaw lu jar a sant la waaw su ko defee walam yajal te defut moom yàlla subhanahu wa taala lahu ñeel téere bi maanaam fii deful ci téere bi ay wajan muy ndëng-dëng téere bi amul dëng-dëng dafa jub xocc téere alxuraan bu jub xocc la amul ay contradiction ci téere bi amul wax fii lee ëllëg nga wax fa lële téere bi amul lenn loo xamante ne bi mën nga ko cee gis muy lu dëng lépp jub moom téere bi ci dàq bind laa wax ci àddina bi bu bindoon téere bu ko yëraatee dana ne lii day bu ma yëgoon duma ko ci dugal wala bu ma yëgoon dugal ci lii ci gën a mën a bind ci àddina bi bu bindoon téere ba ñépp ne rafet na moom sax bu ko liiraat ko dana ci gis loo xam ne dina ne lii day bu ma yëgoon duma ko ci dugal wala man kat fàtte woon naa ci dugal nangam ji ñu te danañ ko xoolaat ko waaye terewut sax boo ko xoolaatee ba xoolaat ko du ñàkk nga gis ci loo xam ne boo yëgoon doo ko ci dugal waaw alxuraan melul noonu moom téere bu jub xocc la mu ne cee gis benn jafe-jafe wala benn wuute boo xam ne mun nga ko cee jame moom alxuraan ak ñëpp jéem nañ ko nag mushrikuuna yi jéem nañ ayibal alxuraan ci façon bu ne waaye yàlla gàcceel na leen ca waaw munuñ cee fekk benn ayib yàlla ne kon nekkul téere bu am aywa baro waaw kay baro mu nekk téere bu jub xocc nag qayyiman jub xocc maanaam da koo dëgëral ndax bu ne woon dëngul rek bu doon man may wax ak yow man ne la téere bi amul benn dëng-dëng soxlawul ma naan la dafa jub xocc waaw waaye di taakiid la waaw maanaam téere boo amul benn dëng-dëng la waaye qayyiman dafa jub xocc maanaam baat boobu mu waxaat li taakiid la rek day koy dëgëral lan moo waral nag kon téere bu mel nii ñu wàcce ko ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni tontu bi mooy li yunzira léeg-léeg nga jàng li tunzira ñaari xeetu njàngin la li yunzira jàngin la li tunzira jàngin la waaye fii sama téere moom li yunzira la bind su ko defee yàlla ne dama wàcce téere bu mel nii pour lan li yunzira pour mu xupp ci téere bi maanaam ñi nga xam ñoo yéefar yi waaw xupp la waxul bégal parce que ñii ñoom yow ñu bégal leen waa Màkka lañu amaguñu leen lu tax ñu war leen a bégal ndax ay mushrikuuna lañu bu doon jullit lay waxal mën na am mu jiital bégle bi waaw doog a wax xuppe waaye fii dafa ne pour nga xupp ñi nga xamante ne bii ñooy yéefar yi nga xamee ne ñoo nekkoon Màkka nekk ay bokkaalekat nga tiital leen nga xuppee leen baasan mbugal mu dina ñëw shadidan waaye bu tar lay doon tamit moom mbugal ma nga xupp leen ne bu ñu continuer ci seen melokaana bokkaale gile xupp leen ne mbugal mu métti mu ngi leen di xaar muy bàyyeekoo min la dunhu fa yàlla waaw mbugal muy bàyyeekoo fa yàlla mu ngi leen di xaar te mbugal mu tar lay doon kon ñooñu xupp na leen waaye téere bi ñëwul rek pour xuppe waaw dafa ñëw pour xupp yéefar yi waaye nag wa yubashira ak di bégalaale nag al mu'minina ñi gëm yàlla kon tabshir la jiital doog a indi bishaara bi waaw gis ne kon
ñee mu doon waxal yow ñu bëggal leen waaye nag dañ leen di xupp waaye jullit moom dañ koy bëggal waaw moo tax am na ñoo xam ne dañoo desee mun waaraate parce que yow yaa ngi waxtaan ak ay jullit di leen xupp jullit dañ koy bëggal xoolal fii rek yàlla ni mu defe yéefar yi la xupp waaye jullit ñi daf leen di bëggal waaye yow ki nga xam ne boo jullee yaa ngi yenn jullee doo nii léegi waaw kooku koy wax dëgg yàlla waroo ko xupp da nga ko war a bëggal waaw ne ko yow jullit lii mooy sa mbir nii nga demee nar a demee àjjana nii la yaa ko moom waaye yéefar moom da nga koy xuppee safara waaraatekat yu bare mënuñoo waaraate ndax xamuñ lu dul xuppaate waaw te ngay wax ak ay jullit jullit da ngay def lu baax da ngeen di encouragé ku ci deful lu baax rek da nga koy tokku nag maanaam yéefar dañ koy tokku jullit bu baaxul it dañ koy jullit bu baaxul sax dañ koy laajee biir sax parce que yàlla dina ñi dem safara sax ñi dem àjjana sax wala boog ñi dem safara am na ci ñoo xamante ne bii jullit yi même ku ci dem safara di nga mujj ñëw àjjana kon jullit mbégte rek la am waaw bu nekkee nag jullit bu kàccoor nag mën nañ koo xupp nag waaw waaye yàlla moom méthode bi mu jëfandikoo fii mooy xuppe bi yéefar yi la ko jagleel bégle bi mu jagleel ko jullit ñi waaw yu bu ngoog wa yubashir al muminin mu bégal ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla mu mel ni dañ ko ne yàlla ñan la ana ñan ñoo ñu gëm yàlla mu ngi lay wax ci ay melokaana yii nga xam ne boo ci gisee sa bopp rek xamal ne yow mii bokk nga ci gëm yàlla yi yeyoo ñu bégal leen wa yubashir al muminina dafa ñëw moom téere bi di bégal jullit ñi allazina jullit ñi nga xamee ne ñoo di ñi nga xamee ne yaamaluuna dañuy def as-saalihaati jëf ju baax jullit jëfam yépp jëf ju baax la war a doon waxam yépp wax ju baax la war a doon loolu mooy melokaanu jullit jullit dafay wax lu baax dafay def lu baax nga bëggal leen ci lan anna lahum naka ñeel na leen yéen jullit ñi wala ñoom jullit ñi anna lahum ñeel na leen ñoom mais man yéen lay waxal moo tax ma waxee noonu anna lahum naka ñeel na leen ñoom jullit ña ajran pay goo xamante ne gii xasanan bu rafet lay doon te mooy aljanna waaye maakisiina dañuy sax fii ca pay ga abadan ba faaw ajjana la waaw ajjana moom amul yemuwaay waaw su ko defee ba abadan la waaw waaye wa yunsira mu xuppi baabtu na xuppaabte bi allazina ña nga xamee ne wala boog mu gën a xupp ñi nga xamee ne xaalu dañu ne taqasallaahu yàlla am na wala dan doom ñi wax ne yàlla am na doom ñett la ci àddina bi àddina soso ba léegi ñi ñu xam ne mos nañoo sàkk amal yàlla doom di wax ne yàlla am na doom mooy yahuud yi la ak nasaraan yi ak benn xeet bu ñuy wax banu mudlaj ci arab yi waaw ñoom itam dañ daan wax ne yàlla am na doom comme ni ko nasaraan yi di waxe comme ni ko yahuud yi di waxe waaye à part ñooñu kenn mos sa wax ne yàlla am na doom ñetti groupe yi rek ñoo fi mos a wax ne yàlla am na doom waaw kon nag ñooñu ñu jaru xupp lañ ndax ñu ngi sàkkal yàlla doom te nee na moom yàlla maalahum loolu kat ñuy wax ne yàlla am na doom amuñ ca loola bii ca loola ñuy wax wax ja min ilmin ci benn xam-xam amuñ benn xam-xam buñ mën a sukkandiku ba wéral ne yàlla am na doom kon wax ju amul la waaw wala li abaihim du caaginu seen maam ya sax ak seen baay ya di am xam-xam boobule loolu kenn dafa jomba nekk yàlla am na doom dafa jomba nekk ñii rek ñoo ko mos a wax te ñi koy wax sax xamuñ ci dara ci li ñuy wax waxuma la ñoom waaye seen baay ak seen maam ya sax xamuñ ci dara li ñuy wax kon yàlla amul doom waaw su ko defee li mu am mooy ay jaam moo tax wax nañ léegi ne Muhammad li ko gënaloon mooy fi ko yàlla waxee jaam waaw waaw maanaam nekkub yonent dafa jomb dafa wutlante ak nekk doom ab yonent moom jaam dong la mën a doon ci ki ko yónni waaye mënta nekk ab doom mu ko ci ki ko yónni loolu dafa jomba nekk waaw kon yàlla ne kaburat ak a màgg ak rëy kalimatan kaddu gi nga xam ne taxruju mu ngi génn min afwaahihim ci seen gémmiñ yi waaw kaddu gi ñuy génnee seen gémmiñ yi defe na lu woyof la
yàlla ne ak rëy waaw kaddu gu rëy la ngay wax ne yàlla am na doom waaw kaddu la goo xam ne ni ko beneen saar waxee asamaan ak suuf sax bu ko déggee day xaw a toj waaw asamaan ak suuf buñ déggee ku naan yàlla am na doom dañuy xaw a xar dañuy bëgg a toj sax bu dul woon dëgëral gi leen yàlla dëgëral ndax ñoom mënuñoo dégg kaddu googu yàlla am na doom jaamu yàlla yi mënuñu koo dégg du dul doomu aadama waaw yàlla ne kaddu gu mag la moom kaddu googu nga xam ne mooy génn seen làmmiñ yi di sàkkal yàlla doom yàlla ne in yaquluuna nekkuñu di wax ci wax jooju illa lu dul wax boo xamee ne kaziban ay nar dong la ay waxu nar dong la ñiy sàkkal yàlla doom yàlla nee na waxuñ dëgg dañuy nar yàlla amul doom ëpplante na wala jombalante na moom yàlla subhanahu wa taala di am doom yàlla ne fala alaka bu ko def yow yonent bi la alla dañu ne li taraji la alla booy làkk arab mooy mën na am waaye fi moom tere la alla bu ko def mukk yow muhammad la allaka amaana ba yow baaxi un nga nam ma alak nafsaka sa bopp bul alak sa bopp yow muhammad ngir lan ala asaarihim ci seen jeexital maanaam seen gannaaw biñ la wonee gannaaw dëddu la nga woo leen ba sonn ñu lànkale duñ la wuyu ñu won la gannaaw loolu métti la bum la métti bum la naqari won gannaaw giñ la won gannaaw bañ laa gëm bum la naqari bum la alak bul alak sa bopp ngir naqarlu loolu yàlla ne in lam yakunu ndegam nekk in lam yuminu bu fekkee ne gëmuñu yàlla gëmuñu bi haazal xadis ci alxuraan jële waxtaan wi le bu fekkee ne gëmuñu ko bul ci sonn yow muhammad bul alak sa bopp ngir ñàkk gëm gi ñu ñàkk gëm rek bum la sonal waaw asafan ngir naqarlu ko déedéet jaru ko waaw yow nekkal ci sa borom rek subhanahu wa taala dafa xëroon lool nag bu sañoon ku sañoon sa waa kër yëpp baax ku sañoon say waa kër jub yow ñii ñu yónneel ci moom ñoom nga nekk seen yërmande ñu lay won gannaaw loolu kat te di say mbokk dëgg-dëgg daf lay naqare loolu nag da ko doon métti ba yàlla ne ko dalalal sa xel bul alak sa bopp bu fekkee ñii gëmuñu la waaw bàyyi leen noonu rek yàlla ne inna naka ñun yàlla jaal naa ñoo def ñun yàlla maa alal ardi li nekk ci kaw suuf ci ay garab ay gàncax ay géej ak ay dex ak lépp nekk ci kaw suuf daal yàlla ne man maa ko def zinatan mu nekk taar luy rafetalal lahaa kaw suuf si waaw géej gi nga gis ko nii am na ñoo xam ne duñ mun a am jàmm tànk demuñ ba géej waaw garab yi ni muy rafete bu nawetee lépp verte li ngay gis ci àddina bi nii lépp yàlla ne man maa ko fi def ngir taarale ko àddina bi waaw te kenn ku ne xam na ne yàlla ne mu defaree àddina bi lu taaru la waaw su ko defee yàlla ne zinatan laha mu nekk taar di rafetal li nga xamante ne bii mooy àddina bi ci ñi nga xamee ñoo bëgg loolu ak ñi koy xool waaye nag loolu bu mu la tax a jóg loolu taxulaa jóg yow yàlla moo la tax a jóg dama def yii rek ci àddina li nabluwahum loolu la de li nabluwahum dañ ko def pour nattu leen dong ba xam ana kan ci yéen mooy gën a rafet jëf ak kan ci yéen mooy gën a wér li nga xamee ne mooy jëf waaye taaral nii rek pour ngeen koy xool di béggu di ko béggee ak di ko bànneexoo taxul mu jóg yàlla dafa bëgg xool leen ba xam ana kan mooy jàpp àddina defe ne moo fi mooy mbir mi ak kan moo koy jàppee yóbbal bu jëm laaxira waaw ki ko jàppee yóbbal bu jëm laaxira moom jëlal lu la neex ci àddina ndax da nga koy dëgërloo waaye ki ko jàppee ngir noosu àddina ak bànneexu àddina rek kooku moom xamul li tax yàlla def fi àddina waaw yàlla da ko def rek pour que seetlu leen maanaam examiner leen ba xam naka ngeen nar a def leen nattu ba xam ayyuhum ana kan ci ñoom mbindeef yi ahsanu mooy gën a rafet amalan jëf ju baax ci ni ngay jàppee àddina ak ni nga koy bàyyee wa inaa naka ñun yàlla mi ko def nii la jaa'iluuna danañ defi ji bis maa alayha li nekk ci kaw suuf si yépp danañ ko def bis sa'idan mu nekk pàkk waaw nekk pàkk boo xamee ne bi suuf kese lay doon du tooy du am gàncax du am garab mu nekk benn terrain yi rek taar bi muy taaru nii ak li fi nekk yëpp dinaa ko mos a effacer mu nekk suuf nii rek bu yaatu nii waaw nga xam ne li ngeen ci gis ci taar
bem leen di tax a jàpp àddina dinaa ko mos a jële dinaa ko fi mos a jële waaw su ko defee mu nekk juzuran wow koŋŋ maanaam yaabisan laa nabaata fii waaw mu wow koŋŋ dootul amati gàncax dootul amati garab terre rek lay doon waaye nag du continuer noonu itamit terre bi parce que am na beneen bu muy wax ne yàlla dina soppi suuf si waaw ba suuf si dootu fi nekkati waaw mu indi beneen suuf bi nga xamee ne foofu la ñu war a taxaw pour penc ma waaw pour mu àtte jaam yi waaye suuf bii moom dana mos a effacer li ci kawam yépp nag doo ko fay jële moom suuf soosule mu ñëw nag pour commencer la nettali li nga xamee ne mooy xissa bi ñu tuddee saar bi muy ashaabul kahfi mu ne moom yàlla subhanahu wa taala am xasibta yow miy jàng alxuraan Muhammad la doon waxal nu muy wàccee alxuraan ci moom waaye luñ ko wax rek ñu nit la ko wax waaw moo tax mu ne am xasibta ndax da nga njortu yow miy jàng alxuraan anna ashaabal kahfi naka waa xuntuma wa raqiimi ak raqiim ba ñu àndaloon raqiim dañ koy firee lu bare ñi ne nañ àll ba bu mooy raqiim ñi ne na seen tur ya mooy raqiim ñi ne nañ seen dëkk bu moo tudd raqiim am na sax ñu ne xaj ba ñu àndaloon moo tudd raqiim waaw maanaam dafa la bëgg a wax rek ne la ashaabul kahfi ak raqiim ba bul defe ne yow kaanu dañoo nekk seen mbir min ayatina ci suñu kaawteef yi ajaban gën cee yéeme lii li mu yéeme buy xisa bi ñu lay nar a wax si bul jàpp yow mi jàng alxuraan ne moo gën a yéeme ci xisa alxuraan yi déedéet xisa bu yéeme la waaye am na ci alxuraan yu mel ni moom ci yéeme wala sax yu ko gën a yéeme ak li mu yéeme nag waaw yàlla ne kon nag ñoom is awa noonu la de is awa keroog ba nga xamante ne bii maa ngi lay fàttaliku keroog ba nga xamee ne xele ya jublu nañu maanaam tappewu nañu is awal fityatu ba nga xamee ne waxambaane ya tappewu nañu maanaam jublu nañu ilal kahfi ca xuntuma gannaaw ba nga xamee ne buur ba ñu wax Daqyaanus mu leen di wër pour delloo si leen ci bokkaale gi ñoom bugguñoo dellu ci bokkaale ñu daal di daw dugg ci benn xunt ànd ak benn xaj ba ñu dàq ko mu ne def leen topp rek waaw ñu dàq mu leen topp ñu ne leen bàyyi leen ko ñu mujj nañ ko bàyyi waaw xëy na mbir la xam ne yàlla ngi tudd xaj ci alxuraan kon nag boo buggee baax da ngay ànd ak ñu baax waaw xaj bi dafa wax ak ñoom waaw ñu ne ko nañ ko bàyyi mu dem mais xaj yow da nga ñàkkal solo xaj mais yàlla ngi tudd alxuraan ci alxuraan xaj waaw lan moo tax parce que dafa ànd ak ñu baax bu la baax téye rek da ngay ànd ak ñu baax waaw bu boobaa léegi nga baax waaw léegi nga baax ànd ak ñu baax mooy mucc kon xaj bi yàlla tudd ci alxuraan dara mayu ko parce que dafa ànd ak ñu baax rek waaw mu ngoog wan ma ki ngay àndal ma wax la si ko waaw anil mar'i la tasal wasal an qarinihi inal qarina bil muqarini yaqtadi waaw bul ma laaj bul laaj kii kan la laaj al ay xaritam rek ñi muy àndal boo leen xamee rek di ngeen mën a xam ne kii tamit noona la loolu mooy waaw voilà mu nga loolu waaw mooy li ma la wax noonu rek ki ngay àndal wax ma ko wax la may yaay kan kon xaj bi am na barke ndax dafa ànd ak ñu baax kon yow it bu la baax téwee demal seeti ku baax rek nga ànd ak moom waaye bu la bon téwee yi tamit demal ànd ak ñu bon yi yaa ngi dégg lii xew ci dëkk bi jamono yi dara warulu ko lu du àndandoo yu bon waaw waaye ñi nekk ca lu baax la moom lu baax la ñuy dégg su ko defee yàlla ne ba nga xamante ne bii tappe nañu maanaam jëm nañu ca xuntuma ngir làq dawale seen ngëm yàlla fa qaalu wax nañ ne ñoom xele ya muy ay waxambaane la wax nag waaw waxambaane dafa am solo ci diine waaw waxambaane yi buñ l'islam sax daanaka mën nga wax ne ñi ko jëmale kanam ñëpp ay waxambaane lañu waaw yonent bi mu commencé woote 40 ans la am déet 40 ans du waxambaane la ba léegi wala boog fa la waxambaane yem xëy na waaye am na ñoo xam ne ay 25 ans lañu ay 30 ans ay ci saxaaba yi ñoo xam ne ñoo doon yor jaas yi dem di jihaad ba yeggale l'islam
fi mu yegg waaw waxambaane nag bu amee bu melee ni mu war a mel fu mu bëgg a yeggale mbirum rek mun na ko faa yeggale waaw fii nag ay waxambaane lañ woon nee na yàlla ne fa qaalu wax nañ ñoom waxambaane ya ne rabbana yow sunu borom aatinaa ñu ngi lay ñaan nga may ñu min ladunka fi yow yàlla may gu bàyyi ko fi yow muy rahmatan yërmande ñu ngi lay ñaan yàlla nga may ñu yërmande boo xam ne ci yow lay bàyyi ko wa hayyi lanaa te nga defaralal ñu nga waajal ñu min amrinaa ci sunu mbir mile rashadan ak njub ñu ngi soobu li ñuy soobu yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu ci njub lépp looy soobu jëlal ñaan gi yaa ko moom waaw kii ñaan gënu ko ñaan bii ñaan gënu ko waaw ñaan yu am solo la bari na ngëneel su ko defee waaye yow ñaan gi jël ko booy dugg ci mbir nga koy ñaan ndax tekkiwul lu dul ko ne yàlla mbir mi may dugg defaral ma ko rek islam ñu ngi lay ziar su ko defee loolu rek lay tekki yàlla ñu ngi lay ñaan sunu mbir mile nga defaral ñu ko te may ñu ci njub mokkal aaya bi dafa baax waaw wax ci dara voilà nee na li commencé ci bopp saar bi ba fii jar naa mokkal xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bi nee na sóoratu kahfi jullit war na koy jàng ajjuma bu ne ndax bu fekk jullit buy jàng ajjuma bu ne kahfi masiixu dajal bu doon wàcc doo du mun ci yow dara te masiixu dajal mooy fitna bi gën a garaaw ci fitna yi àddina yi ñenn ñi sax ne fukki aaya yu njëkk yi baax na wala fukki aaya yu mujj yi baax na en tout cas loo ci jàng rek ci sóoratu kahfi moom mucc nga ci loolu waaw. ñaar yooyu mën lay jàng fukki yu njëkk yi ak fukki yaa ngi ci biir waaw képp ku koy jàng nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu masiixu dajal doon wàcc si yow dul mën ci yow dara te mooy fitna bi gën a garaaw ci fitna yi àddina yi fitna gënu koo màgg. waaw. dañ koy jàng ba yaquluna illa kaziba. waaw. bu fekkee ni daf la tooñ. ngeen dem tribunal wala yooyu. soo demee ba foofu nga yegg si foofu tudd turam. yàlla na la àtteeg moom si dëgg. balay balay soo demee mënul am dëgg dëgg la. ñu koy bind sax bu ñu ko bindee. jël saafara bi. def ko si kanet wala dara teg ko si kaw taal. demee ba raas ba jeex. rek bu demee rek mooy. macha allah léegi ñu ngi dugg suñu jàkka ji am na ci am nga tribunalu Ndar. waaw. bi si guddi nañ utiliser loolu. léegi la woote ni bàyyi nañ ko. macha allah. amatul benn problème. tabarakallah tabarakallah kon mu ngi noonu kon. rabbana atina min ladunka rahmatan bi. waay. moom am na lu yéeme la moom itam. ay ci bismillah. waaw si wàllu musluwaay. ñu dañ koy bind ñetti yoon. boo koy jàng comme fukki aay yi mu wax. kenn du la fitna kenn du la tuumaal daal. waaw dëgg la parce que masiixu dajal mooy fitna bi gën a mag bu mënul ci yow dara kay keneen dootu mun ci yow dara kon doy na musluwaayu àddina ku fitna doo ko am ci àddina ndax lu mun a mucc ci masiixu dajal mun naa mucc ci keneen waaw su ko defee loolu nag bëgg naa ngeen ko ci boole parce que ñi fi nekk ñi man dama bëgg ñuy yóbbale ay njëriñ waaw te ñaan yi baax na ci boo gisee benn ñaan bu am njëriñ nga xam ci secret wax ko nit ñi rek wàññiwul dara waaw wàññiwul dara su ko defee yàlla ne ñoom nag dañu nekkoon ay waxambaane yoo xam ne noonu la yàlla wax ne noonu lañu meloon ñaan gii tamit lañ ñaanoon pour yàlla xettali leen mbir mi ñuy bugg a sóobu yàlla dafa leen ci ndam yàlla dafa loon leen ci ndam itamit la yàlla ne ba mu ko defee nag bañ defee loolu daw dugg ca xuntuma fa darab naa man yàlla ma dóor maanaam ma nelawloo ala asaanihim seen nopp ya ndekete bët du nelaw nopp mooy nelaw bët doo gis kuy nelaw léegi bët yaa ngi ne xujj nii te fekk na mu ngi nelaw boo ko ne woon nii du xef waaye bët yaa ngi ubbeeku waaye boo tëggoon benn ñaari weñ rek mu daal di tëb wala nga tàcc ko rek mu tëb kon ndekete liy nelaw nekkul ci bët mais ci nopp la dekk ci aaya bi moo la koy xamal yàlla ne ma dóor seen nopp yi ñu nelaw ma nelaw loo leen waaw ma nelaw loo leen xanaa koy nelaw da nga naan ma maasale bët ya mu nelaw waaye ma laal nopp ya mu nelaw waaw kon nag da ngay xam ne lii nelaw dëgg-dëgg nekkul ci bët waaye ci nopp la ne waaw nopp mooy nelaw waaw boogu dóoree rek waa ji yeewu waaye mu ngi ne xujj di xoole te gisu la waaw waaye boo tàccoo rek mu yeewu kon lay nelaw ci nopp la jaare waaw yàlla ne ma dóor seen nopp ya ma nelaw loo leen ba ma ko defee yàlla ne
fil kahfi ca biir xuntuma lañ nekk di nelaw ñaata at siinina adadan yàlla ne ay at yu bare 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 ñoo xam ne ñu ngi nelaw ay at yu bare bare ñetti téeméeri at yu topp lañ wax nit mu ngi koy nelaw ñetti téeméeri at mu tëdd di nelaw waaw yàlla ne maa dóor seen nopp yi nelaw loo leen ñetti téeméeri at ñu ngay nelaw waaw yàlla ne gannaaw ñetti téeméeri at yooyu nag su ma ba'asnaahum après ma yee leen ah 309 waaw moom la téeréem bind moom waaw ci téeréem bi mu yër nii nee na 309 jours ah 309 at maanaam ñetti téeméer ak juróom-ñeenti at ñetti siècle ak dara ñetti siècle ak dara tëdd nañ ko foofu di nelaw waaw su ko defee yàlla ne suma baasnaahum après nag ma yee leen gannaaw ñetti téeméer yi ma yee leen li na alama pour ñu xam ayul xisbayni ana kan ci ñaari kuréel yi ñi gëm yàlla ñi ak ñi wuteek ñoom ñiy bokkaale yàlla ana kan ci ñaari kuréel yi ahsa mooy gën a mën a takk mooy gën a mën a garder maa labisu temps ba ñu sax foofale kan mooy mën a xam ñaata temps lañ sax foofule gannaaw ñetti siècle ak ay fan yàlla ne ma yee leen pour xool gaa yi ñaari groupe yi ana kan moo ciy mën a jàpp dëgg-dëgg ñaata temps lañ fa sax nag yàlla ne lima labisu ca lañ fa sax pour xam ñaata temps la ñu fa sax yàlla ne amadan cib diir maanaam ban temps diir bi ñu fa sax ñaata la moom laa bëgg a seet ñaari groupe yi an kan moo ko ciy jàpp yàlla ne naxnu ñun yàlla nag yàlla bu ko neexee mu ne naxnu bu ko neexee mu ne ana bu ko neexee mu ne man bu ko neexee mu ne ñun waaye fi muy waxee ñun tamit boo ko xoolee ba xool ko mooy ne boole na ca ñeneen maanaam bu dee ne fay taw mën na ñun yàlla ñu ngi taw waaw parce que xam na ne taw bi am na ñeneen ñu participer wax na malaaka bi puusal ndox mi fii malaaka bay ñëw na fee am na ñu digal ñu participer ci loolu moo tax muy wax ne ñun yàlla waaye buy wax ci jëmmam moom yàlla ak melokaanam man lay wax waaw toujours da nga koy dégg mu naan man yàlla wala mu naan la ñun yàlla waaw ñun bi nag boo ko dégg rek mooy ne boole na ci ñeneen ci ay jaamam yoo xam ne fi liggéey doo ca loola moo tax bu ko neexee mu ne ñun yàlla waaw waaye bu nee man rek ci ci jëmmam la jëm luñ koy wéetal moom du fa boole kenn waaw yow sax léeg-léeg boo fanke ni ki da nga ko naan yéen président waaw doo wax ne vous président doo ko wax ne vous toi président da nga ko naan vous waaw te moom kenn la moo ne kenn la waaw ndax da nga ko bëgg a màggal rek moo tax nga ne ko vous le monsieur le président vous monsieur le président te xam nga ne kenn la waaw yàlla nag moo gën a màgg ñëpp moo gën a yaatu ñëpp moo tax moom bu ko neexee mu ne ñun te fekk na kenn la bu ne ñun bul jàpp ne ñaar la de kenn la moom yàlla subhanahu wa taala fii nag ñun la fi wax dafa ne nax nu ñun yàlla naqusu danañ nettali alayka ci yow Muhammad ak yow miy déglu alquran danañ leen nettali nabaahum seen xibaaru xele yu góor yooyu le bil xaqi ci dëgg nii ma la ko nar a nettalee noonu la demee nag waaw yàlla moo dàq nettali ñëpp lu mu la wax noonu la yàlla ne innahum naka ñoom ñii ma lay bëgg a nettali fitnatun ay waxambaane la ñu woon yoo xamee ne nag amanu dañoo gëmoon bi rabbihim seen borom nag waaw dañoo gëmoon yàlla nag xele bu gëm yàlla avantage la waaw su ko defee yàlla ne ba ñu gëmee yàlla nag wa zidnaahum ma dolli leen hudan njub dañu ku gëm yàlla yàlla dolli la njub waaw wa rabatnaa ma daal di dëgëral maanaam ma yeew ala qulubihim seen xol ya yeew seen xol ya tekkiwu lu du ko rek ma dëgëral seen xol ya waaw ma dëgëral seen xol ya ba nga xamee ne li ñu gëm nii duñ ci yox-yoxi te duñ dellu gannaaw isqaamu fàttalikul keroog ba nga xamee ne taxaw nañu ci kanamu seen buur boobu nga xam ne buuru bokkaalekat la fa qaalu ñu ñemee wax buur ba ne ko rabbuna ñun sunu borom rabbu samawaati mooy borom asamaan ci jamono boo xam ne moom buur bi day bokkaale ak yàlla di woo nit ñi ñu bokkaale ak yàlla ñu ñemee wax buur bi ne ko ñun du ñu bokkaale ak yàlla te yow moomuloo ñu yàlla moo ñu moom moo tax ñemee wax kàddu dëgg ci kanamu buur jihaad bu mag la waaw kalimatul xaq inda sultaanil jaa'ir
ku ñemee wax baatu dëgg buur bu dëgg nga ne ko buur bi nekkoo ci dara ñu bëri ñemewuñu ko waaw waaye ñoom loolu la ñu def dañu taxaw ci kanam buur bi ne ko buur nekkoo ci dara moomoo suñu dara yàlla moo ñu moom waaw ñu taxaw ci kanam buur bi ne ko rabbuna rabbu samawaati ñun daal suñu borom dëgg-dëgg mooy ki moom asamaan yi wal ardi ak suuf yi waaw kenn mos a wax ne maa bind asamaan maa bind suuf kenn ko mos a wax mu yàlla subhanahu wa taala lan nadu du ñu woote du ñu jaamu min duunihi keneen ku dul moom yàlla waaw yow buur munoo fexe mukk ba jaamu loo ñu keneen ku dul yàlla waaleykum salaam addina bi léegi bëgg alal tax na nit ñi dañuy mooy yàlla ndax bëgg alal rek bëgg addina wala bëgg yu neex tax na nit ñi dañuy mooy yàlla waaw ci bëgg poñetum addina rek waaye ñi ñoom dig nañ leen lu ne ci poñetum àddina ñu lànkal ko buur bi wax ko dëgg waaw baatub dëgg ci kanamu buur bu dëgg kooku jihaat la bu mag a mag waaw su ko defee nee na lan nad'uwa min dunihi du ñu jaamu du ñu woo keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala def ko ilaahan ab yàlla déedéet waaw ku ñëwee wax lii ci kanamu buur bu féttéerlu dëgg-dëgg sa ngëm yàlla dëgër na waaw Seydi waaw maa la raw depuis daaw yàgg bokk nii yéen tafsir rek lañ leen di gis loolu mooy wane seen bëgg alxuraan kii daaw laa ko géej a gis bari mii tam daaw laa ko géej a gis waaw waaye moom macha allah moom bari suñu soppe la gisee wuñu de waaye xam nañ bëgg alxuraan waaw gis ngeen ni muy participer bu ñëwee kii tamit gis ngeen ko ni muy participer bu ñëwee daaw laa leen géej a gis de waaw alhamdulilah ñu ngi lay ziar bu baax a baax ak ñu fekk ci waxtaan wi mënuñu mu la woon nuyu bu baax a baax waaye ñu ngi lay kontaane jërëjëf bari waa kay su ko defee yàlla nee na loolu la ñu wax buur bi ne ko duñu woo ku dul yàlla ndax buñ ko defee laqad qulna kon day wax nañu isan ci jamono bu ñu waxee lu dul lii chatatan wax nañ ay wax yoo xamante ne bi waxu caaxaan dong la waaw chatat ayu ifraat wax nañ wax ju ëpp waaw chatat mooy wax joo xam dafa jéggi dayoo wax gënta jéggi dayoo nag ngay sàkkal yàlla morom waaw mu jaaxal mu daanu yéesi wala waaw jàpp ka soo demee surtout kër bi ba isan chatata nga jëlaat surtout jinni chef yu naa la foofu tam am na fa waaw si saa si da lay wax ni la ki ko jàpp kan la mu nga noonu dégg ngeen ko voilà mu ngi noonu kon dégg ngeen baatu satatan joxe na ci ñaari njëriñ am na bu nekk suratul jinni ak bile da ngay jàng ba foofu defe naa nga wax ba satatan bi jël satatan ba ca jinni ba satatan nee na bu boobaa dina ximmaliku wax la ne nangam ak nangam mooy li xew waaw macha allah ak bi mu joxee sànq tamit baax na de bi mu joxee sànq ci wàllu kaso bi boobu baax na de nee na la sànq bi muy dugg si jàkka ji lañ ko woo ca Ndar ku ñu convoqué woon tey mu wax ko mu def loolu biig nee na am na jàmm mucc na waaw kon nag dinañ jël njëriñ yooyu waaw njëriñ yooyu nag sëriñ daara yi bu xaabee dañ koy jaay waaye fii moom duñ ko jaay fii moom boo ko mënee jël rek jëlal fii daal boo capté benn affaire rek jëlal jox nañ la ko ci xol bu sedd te boo ko jëfandikoo di nga am alquran moo demee noonu wa mina tawaabi maa laa yasiful waasif mu ngoog voilà may yi si nekk kenn mënu ko melal mënu ko tudd sax kenn mënu ko melal moo tax moom la wax ni pour ñu dellu siwaat si waaw bu fekkee nit dafa am lu ko dal comme mu daanu yéesi wala rab dal ka yow nga jaaxle fekk yow yaa fa nekk da ngay tëri surtout kay fi commencement bi ba isan chatata waaw nga jëlaat surtout jinni ba safiuna alallahi chatata si diggante bi dana ko bàyyi macha allah su ko bàyyee ba pare nag après nga bind juróom-ñaari ayatu kursi yi bu ko sangoo rek mën na ko bàyyi macha allah macha allah alxuraan a ngi noonu bàyyiwul dara su ko defee kon mu ngi noonu nee na ñun daal bu ñu waxee leneen lu dul lii muy wéetal yàlla kon wax nañ waxu caaxaan wax bu tegewut waaw haulaai yàlla ne ñile nag xale yi ñooy wax ba léegi ñu ne haulaai ñile qawmunaa ñooy suñuy nit haulaai qawmunaa suñu nit ñii ñu dëkkal muy buur beeg ñi ànd ak moom taqasu dañoo jàpp
min duunihi leneen lu dul yàlla aalihatan def koy yàlla ñoom maanaam dañuy bokkaale yàlla xale ñu ne ñun suñu waa dëkk dañuy bokkaale ak yàlla waaw yàlla ne bokkaale goo xam ne law laa yatuuna ana lan moo tere ñu indi ci bokkaale ga alayhim ci ñoom bi sultaanin ci lay wuy wane ne lii yàlla la ñun gis nañ suñu waa dëkk bi dañuy bokkaale ak yàlla waaye mënuñ koo indil lay yàlla ne ñoom ñu ne lan moo tere duñ ñu indil lay buy wane ne li ñuy jaamu lu jar jaamu la bi sultaanin bayinin lan moo tax indil wuñ ñu lay bu leer nañ di def mbir rek te ku la ne foo ko teg doo ko xam doo ko mën a teg indi foo ko teg waaw da ngay def nii rek lu la neex waaw loolu nag borom xel du ko nangu boo ma indilee dara dama la lii foo ko teg indil ma preuve bi moo tax yàlla ne ñoom ñii di bokkaale ak yàlla teguñ ko fenn indi wuñ ci benn lay bu leer yàlla ne fa man aslamu kenn dàquta tooñ nag ki dàq tooñ ñépp mooy ki nga xam ne mi man ci ki nga xam ne iftara mooy fent alalaay ci yàlla kasiban ay nar kenn dàqu la tooñ kii fent ci yàlla ay nar te fent yàlla ci ay nar ci yàlla mooy nga koy wutal doom waaw di ko wutal soxna di ko wutal yooyu loolu mooy yaa ngi fental yàlla nar kooku ne kenn dàqu ko tooñ yàlla ne boo buggee gis ki dàq tooñ mooy xoolal bokkaalekat bi kii naan yàlla am na doom yàlla ne kooku dàq tooñ ñëpp waaw te kim tooñ sax moo gën a màgg ñëpp muy yàlla subhanahu wa taala yàlla ne wa isi fa man aslamu waaw wax naa ko mi man iftara àllay kasiban waaw wa isi tasaltumuhum yàlla ne di wax ak waxambaane yi nag mu ne wa isi tasaltumuhum bu ngeen leen beddeekoo yéen waxambaane yi buur bi ak ñi ànd ak ñoom di jaamu bokkaale ak yàlla bu ngeen leen beddeekoo bàyyi leen fa wa maa ya'buduuna ak la ñuy jaamu illa laa te dul yàlla bu fekkee loolu ngeen bëgg mucc ci ñoom léegi fa'awu ilal kahfi daw leen làqatu ca kahf ba ci xuntuma bu ngeen buggee mucc ci buur bi di bokkaalekat bi ak dëkk bi daw leen làqatu ji ca xuntuma daw leen làqatu ji rek xamuloo ne daw beraw tamit ci njàmbaar la bokk waaw yenn yi xaru la waaw am na loo xam ne boo ko feeñee da ngay xaru waaye am na xaru boo xam ne boo ca deewee tam àjjana nga jëm waaw su ko defee waaye yàlla jox leen ne leen bu fekkee ne da ngeen bëgg a beddeeku ñii ak la ñu nekk seen diina ju bon ji dem leen làqatu ji ca xuntuma waxoon naa leen xuntu léegi mooy lan bu ngeen demee ca xuntuma rek yansur lakum yàlla dana leen wasaareel dana tasaare pour yéen rabbukum seen borom min rahmati ci yërmandeem bu ngeen demee làqatu ca xuntuma fale leen yàlla di fekk ak yërmandeem wasaare ku seen kaw waaw def leen li yàlla wax rek su ko defee wayu hëyi dana préparé moom yàlla lakum ñeel leen yi tamit min amrikum seen mbir mi le mirfaqan loo xamante ne bii ci ngeen lu ngeen di mën a kontaanee mirfaq mu ngi koy firee maa tartafiquuna bihi min xasaa'in wa asha bu ngeen fa demee du ngeen xiif du ngeen mar dem leen rek yàlla dina leen toppatoo waaw dem leen ca xuntuma bu ngeen fa demee yàlla dana defal mirfaq wal islam mirfaq nag mooy looy gañee looy muccee maanaam loo xam ne da nga ci am solution dem leen rek di ngeen am solution yàlla moo leen digal dinañ dem foofale yàlla ne wa tara yàlla ne yow mii ko xool boo demoon ca xuntuma di xool wala yow Muhammad bi may nettali wa tara di nga gis a shamsa jant ba isa tala at su fenkee tazawaru dafay jeng an kahfihim ci seen xuntuma maanaam fa ñu nekk fa ñu placé nii ca tëdd ñoom xelal yooyu nga xam ne dañ ne juróom-ñaari xelal ak seenu xaj fa ñu tëdd noonu di nelaw bu jant bi fenkee da leen di mboy maanaam jant bi du tàppe seen kaw waaw jant bi du tàppe seen kaw benn jamono buy fenk ak buy so da leen di moy ñoom daal ñu ngi ci clim boo xam ne bi dara mënul yàq seen jëmm ja waaw moo tax yàlla ne la su jant bi fenkee da leen di moy du dal seen kaw waaw wa isa saatal yamini daf leen di mooy saatal yamini da leen di mooy côté ndeyjoor maanaam da leen di da leen di teggi côté ndeyjoor maanaam du dal seen kaw moom jant ba wa isa xarabat
bu demee bay sowi tamit moom jant ba taghriduhum daf leen di bàyyi bañ leen a laal saatal simaali ci côté gauche waaw moom buy so da leen di bàyyi jeng moom jant ba jëm côté droite buy fenk da leen di bàyyi jëm côté droite buy sowi tamit da leen di tëb côté gauche ñoom fa ñu tëdd jant du leen laal tàngoor du leen laal amul dara waaye ñu ngi fa tëdd nag di nelaw waaw xam nga ne ku tëdd fii nangami fan rek da ngay yàqu waaw waaye ñetti siècle nga tudd ko yàquwuloo waaw defe naa ne médecins yi sax amaguñu boobu benn morgue buy téye ay néew lu toll noonu pexe moomu defe naa ne amagul waaye ñoom tëdd nañu foofu ñetti téeméeri at ak yu topp te seen dara yàquwul parce que jant bi laalu leen waaw buy so ak buy fenk yëpp yàlla ne su ko defee waxum ñoom nag fii fajwatin ñu nga ca yaatu fajwa mooy fu yaatu min wu ca xuntuma bërëb bu yaatu la ñu ne waaye dugg ca xuntuma moo jafe waaye ñoom boo duggee da ngay gis ne fii dafa yaatu waaw ñoom ñu ngi ca bërëb bu yaatu yàlla loolu la ko waxee yàlla ne may saalika loolu nag ma lay nettali nii lépp min ayaatillaahi dafa bokk ci kawteefu yàlla yi ak ay tegtalam yuy wane kattanam ak mën-mënam waaye wa man yahdillaahu loolu la de man amul waaw kay jërëjëf man yahdillaa ku jubal na ko moom yàlla foofu moom al muhtadi mooy aji jub ja ku yàlla xes jubal moom pare nga kenn mënatu laa dëggal waaye wa man yudlil ku mu sànkit te sànkam mooy mu bàyyi la noonu rek bu boobaa falan tajida lahu doo ko mën a amalal moom ki yàlla bàyyi noonu waliyan ku koy méngati murshidan te di ko jubal ku yàlla bàyyi noonu rek te wax nga ku baax yàlla moo la baaxal moo tax toujours may wax ne da nga war a sant yàlla waaye bul xeeb ki melul ni yow ci jaam ni nga nekkee jullit santal yàlla rek ndax du sa ngóora waaw yàlla moo la baaxee rek nga nekkub jullit waaye bul xeeb keneen ka moom it yàlla ko bàyyi noonu rek boo ko mënee ñaanal sax mu ñëw fekk si la nga ñaanal ko waaw moo tax ku jub yàlla moo la jubal ku dëggit yàlla moo la bàyyi noonu rek waaw ndax nag defoo lu tax mu xëcc la waaw moom coobareem la moom yàlla subhanahu wa taala su ko defee moo tax mu ne ku mu jubal mooy kii jub waaye ku mu dëngal bàyyi la noonu mënatuloo amati mu kenn koo xam ne kii dina ko dëngal dina ko jubalati bu boobaa yàlla ne wa taxsibuhum yaa ngi leen di njortu ñoom xale yu waxambaane yooyu di nelaw boo demee da ngay foog ne ay xaasat dañoo yeewu ni nga leen gisee seen bët yaa ngi ne xujju nga defe ne ñii kat nelawuñ waaye fekk na ñoom hum ñoom ruquudun ñu ngay nelaw raqid mooy aji nelaw waaw ñu nga tëdd rek amul sens maanaam ñu ngay nelaw waaw boo leen demoon ba tiim leen da ngay defe ne dañuy yeewu dañuy xoole waaye yàlla ne xoole wu ñu dañuy nelaw waaye nag bët yaa ngi ne xujj nag waaw nga defe ne da ngay tiit sax boo leen gisee yàlla ne wa nuqallibuhum man yàlla wala ñun yàlla la wax fii sax xam nga fii ñun yàlla la wax waaye xam nga yàlla nekkul ne moo fay nekk di leen wëlbati yàlla dafa ne wa nuqallibuhum ñun yàlla ñoo leen doon wëlbati kon nga gis ne kon ay malaaka la yebal ñu leen di wëlbati waaw moo tax fii mun naa wax ñun yàlla moom ak ñi ñu ko booleel yàlla ne boo tëddee lu yàgg. waaw te wëlbati ko. côté bi nga tëddee mun na defar. mun na defar ba mu day yàqu sax. waaw wala mu yàqu. boo tëddee lu yàgg te kenn wëlbatiwu la foofu day mujj seey waaw suuf si da koy lekk moo tax yàlla ni ñun ñoo leen daan wëlbati chaque instant rek ñun yàlla ñu ñëw di leen wëlbati soppi tëddin bi ana kan ci ñun mu mun a tëdd ba bët set te wëlbatikuwul suñu lal yi rek sax yow boo tëddee ba bët set ñaata yoon nga nar a wëlbatiku munoo ko boo tëddee woon benn bor ba bët set di nga yëg ne sa safaar yi am na lu ci ne waaw yàlla ne man maa leen doon wëlbati ndax tëraay ba dafa yàgg ma jékki-jékki rek di leen wëlbati waaye du moom malaaka yi muy yónni ñu koy defal loolu la yàlla ne wa nuqallibuhum ñun yàlla ñoo leen daan wëlbati saatal yamini côté ndeyjoor buñ tëddee ndeyjoor ba mu yàgg mu wëlbati leen wa saata simaali ak côté càmmoñ yi tamit léeg-léeg ma wëlbati leen nii léeg-léeg ma wëlbati leen ne le waaw yàlla ne man maa ko doon def ngir wattu bañ suuf si lekk seen yàpp la ndax nit ki bu tëddee benn côté rek suuf si mooy mujj lekk ndawal yàpp bi su ko defee yàlla ne wa kalbuhum xaj ba ma la waxoon nag seen xaj ba yàlla ne baasitun mu nga tàllal siraa ay ñaari loxo ya
waaw maanaam xaj ñaari tànk kanam yi moom la ñu tuddee loxo fi waaw mu nga tàllal ñaari loxo ya maanaam lii mooy sira xasab waaw genn wàllu meetar ci loxo nit moom la ñuy wax sira yàlla ne xaj baa nga tëral ñaari xasabam ya ñaari loxo ya moo tax dañuy tere yonente bi dafay tere booy julli bul julli wi nu xaj maanaam toogi nu xaj maanaam booy julli da ngay def nii sa loxo lii ngay teg ci suuf nii waaye doo teg nii maanaam lii du laal suuf comme ni ko xaj di defee dafa bokk ci julli yu ñaaw yi nga xam ne da koo tere da ngay gis nit ñi nu nekk la ñuy jullee waaye bii moom daf ko tuddee julli tërinu xaj waaw nee na bu leen julli nu tërinu xaj mooy nga fexe lii bu mu laal suuf lii rek moo war a laal suuf nii rek ngay def waaw waaye teg lii ba suuf loolu boobu julli xaj la yoon dañ ko tere ah. waaw da ngay gis ñoo xam ne seen ñaar tànk si gannaaw dañ koy croix lu nekk ngay gis ñi di ko jullee dañ koy croix nii seen gannaaw waaw lu nekk ngay gis ñi di jullee façon mu toggee nii sax waaw yooyu yëpp ay sew-sew la yuñ war a xam ci julli waaye nit ñi duñ ko def duñ ko xam waaw ñu ci bëri duñ ko xam su ko defee yàlla ne seen xaj baa nga tëral loxo ya ca buntu xuntuma ne mel ni kuy gar rek waaw yàlla ne bil wasiidi ca buntu xuntuma fa la xaj ba tëdd moom bàyyi gaa yi ñu nekk ci biir xunt mi mu leen di garde moom itamit nelaw na ca nelaw ya moom it li dal gaa yi ñoo ko dal rek waaye na mu tëddee woon ba gaa yi duggee ci xunt ma noonu la continuer rek tàllal tànk loxo yi ñaari tànk càmm kanaw yi ci kanam yàlla ne lawil talaata su fekkoon ne gis nga yow yonent bi wala yow miy jàng alxuraan alayhim ci ñoom boo demoon ba fekkoon leen fa ñu tëdd yow yonent bi kon la wallayta di nga daw minum ci ñoom firaaran di aji daw maanaam da ngay tiit yonent bi sax bu demoon ba tiim leen yàlla ne ko da ngay tiit doo ko ñeme waaw ak keneen ku mënti doon yàlla ne boo demoon ba tiim gone yooyu fa ñu tëdd di nelaw 200 at ak lu topp boo leen tiimoon da ngay daw doo leen ñeme da ngay tiit waaw ndax ñu ngi ne xunju ay nit ñu ne xunju waaw tëdd 200 at seen bët yi ne xunju yow boo leen tiimoon da ngay daw yàlla ne wala muli te di nga feesal minhum ci ñoom ruban ak ragal di nga tiit ba mu jéggi dayoo sa xol bi yépp tiitaange bi ciy nekk mooy ñoom maanaam di nga tiit boo xam ne du gaaw a génn ci yow wala muli te di nga feesal ak tiit sa xol bi dina fees dell ak tiit daal la bëgg a wax su ko defee ndax ñàng ga nga xamee ne ñàng nañ ko wa kazalika yàlla ne naka noonu nag ma la nettalee nii ba asnaahum laa leen jékki-jékki rek yee leen waaw gannaaw bu ñu dundee 200 at ak ay fan maanaam 2 siècle ak ay fan ma jékki-jékki rek yee leen nag waaw dee wu ñu woon dañ doon nelaw waaw waaye ne yàlla ne ma jékki-jékki yee leen pour lan li yatasaalu pour ñu laajante nag bay na seen diggante ku tëdd temps bu yàgg boobu kay boo yeewoo di ngeen xoolante waaw diw waaw lu xew nangam pour ñu laajante ma yee leen pour ñu laajante yàlla ne ba ñuy laajante nag ba jékki-jékki yeewu xaala wax na qaa'ilun aji wax minhum ci ñoom kenn ci ñoom nee na kam la bistum ñaata ngeen sax fii ñu nekk fii ci xunt bi ñaata temps lañ fi sax ngeen fi sax waaw xaalu ñu ne la bis naa ñun kat ñu ngi fi sax rek yawman benn bis aw ba'da yawmin wala sax genn wàllu bis parce que ñoom bi ñuy dugg ci xuntuma suba gi la woon te bi ñuy dekki booru ngoon la woon pour ñoom benn bis lañ fi sax wala genn wàllu bis sax motul waaw te fekk 200 at lañ fa def ñu ne benn fan lañ fi def wala nangam ñu koy werante seen biir waaw su ko defee ñu mujj nag gindeeku daal di ne xaalu ñu mujj ne gannaaw bu ñu werantee ba sonn daal di mujj ne tekk daal di ko mujj delloo ci seen borom daal di ne rabbukum seen borom daal dëgg-dëgg alam mooy ki xam bi ma labistum li ngeen sax fii yàlla dang moo tax moo xam ñaata lañ fi sax waaye nag comme tëdd nañu yàgg ñu ngi doog a yeewu xiif nañu amoon nañu fi koppar bu ñu dencoon fa baasu yebal leen
ahadakum kenn ci yéen bi wariqikum seen xaalis bile xaalisu këyit la woon bu ñu deewaale woon maanaam bu ñu nelawaale woon kuy tukki da ngay am xaalis boo yóbbaale kenn dugal ci poosam rek ne ko na kenn dem marché jëndi lu ñu lekk waaw na kenn dem marché jëndi lu ñu lekk xaalis boo xam ne am na ñetti siècle amatul ci àddina bi waaw am xaalis boobu raaf na amatul waaw parce que ñetti siècle ak lu topp xaalis boobu amatul léegi waaw ñu génne rek ne damal jëndi marché damal jëndal ñu añ waaw ba mu ko defee mu ne haadihi na yóbbu sunu xaalis bile ilal madinati ca dëkk ba na dem ca ville ba su ko defee jëndal ñu ñam waaye kii dem di jënd ñam bi nag fal yansur na xool bu baax a baax na def attention na xooli tamit ayyuha aska ana kan ci passion ñiy def passion moo gën a sellale maanaam ñam maanaam sell gi ñuy wax nag waxuñ neexaayu ñam ba waaye lewaay ba ñam mën naa neex te fekk daganut waaw ñam mën naa neex te fekk lewut waaye ñam mën naa naqar yi tamit fekk lew na waaw dégg naa ko ci benn sëriñ bu ñu fekk muy lekk ñu naan ah sëñ bi day waaye moom laaxu daqaar rek lay dunde waaw mu ne leen waaye lew na de waaw li muy naqari lew na moo gën ay ganaar ak ay xar yoo xam ne lew waaw ku xam li nekk ci lekk lu lewadi mooy sa affaire bi day yàqu loo ñaan yàlla du la ko may te it wërsëg da lay jafe waaye benn dërëm bu lew dina indiwaat fukki dërëm yu lew yu mel ni moom waaye benn dërëm bu lewut boo ko dugalee ci million wala milliard mën na kaa yàq waaw moo tax ñoom ñii sax ñu njëkk xiirtaloo seen bopp mooy ne booy dem di jënd ñam bi nag na nga ñu wutal ñam bu lew de waaw bul fa jënd mukk ñam boo xam ne daganut boo demee nga xool kan ci passion yi ñiy jaay ñam moo ci gën a sellale moo ci gën a lewle li nga xam ne mooy ñam su ko defee boo ko gisee nag taaman ci ñam fal yatikum na leen indil kooku bi risqin ci lekk fii risque doo ko tekkee wërsëg waaye nañu indil ñam waaw bi risqin ci wërsëg min wu ci moom kooka waaw waaye nag wal yatalataf na def ndànk de na ñewent waaw lut fu mooy ñewent fii mooy digg alxuraan wal yatalataf ci boo doon lim xarafu alxuraan yi fii mooy digg alxuraan ci limu xaraf waaw laam bu njëkk bi muy wal yatalataf laam bi ci digg bi moo leen xaajale laam bi ci bu njëkk bi ba ci laam bi ci ñaareel bi mooy premier digg xaaj bu njëkk bi laam bu ñaareel bi jëm na le moom mooy xaaju ñaareel bi fii moom mooy digg alxuraan kon ñu ngi nii di commencé tafsir ren ci digg alxuraan waaw su ko defee yàlla ne wal yatalataf nag kii dem di uti ñam bi na nëbbatu de na def ndànk waaw ndax wala yushiranna bikum bu mu leen yëg ahadun kenn ci waa dëkk ba ndax buñ leen yëgee dañ leen di delloowaat ci kéefarte ga rek innahum naka ñoom in yasaru su ngeen feeñee bañ gis leen aleykum ci yéen yarjumukum benn ñu jam leen ay doj wala ñu jam leen ay kàddu yu ñaaw aw yuidukum wala ñu delloo leen sax fii milatihim seen diine ji ngeen doon taw muy diine bokkaale kon nag boo demee na nga nëbbatu na nga def loo mën ba bu la kenn yëg ndax ñaar rek mooy mun a bàyyeekoo ci buñ la yëgee jam leen ay doj wala jam leen ay xeer wala jam leen ay kàddu yu ñaaw wala ñu delloo leen ci kéefarte ga te loolu nag lu jara motandiku la mu ne kon kii dem di wuti ñi lekk gi na def dànk de bu leen kenn yëg waaw yàlla ne te nag buñ leen yëgee walan tuflixu dootu leen texeeti du ngeen muccati isan jamono boo xam ne yëg nañ leen abadan ba faw nag bu ngeen demee bañ feeñ bañ yëg leen na ngeen xam ne torox ngeen waaw dootu leen muccati bu mukk yàlla ne wa kadhalika naka noonu ñu ko programmé noonu ñoom asarna la ñu feeñalee aleem ci ñoom waaw ci lañ leen feeñale nag lañ doon nëbb yëpp yàlla ne maa ko tey feeñal naa leen waaw maa leen feeñal li ya'lamu pour ñu xam maam nitam ña ñoom ña nga xamee ñoo doon bokkalekatu yàlla ya ñu xam ne anna wa'dallahi naka diggub yàlla bi mu diggee ne ku dee di nga dekki xàqun dëgg la waaw ku nelaw 2 téeméeri at kay dekki kay dëgg-dëgg ku dee mën ngaa dekki yàlla ne maa ko tey dekki loo leen pour waa dëkk ba xam ne te ñoom gëmuñu woon dekki pour ñu xam ne dekki am na waaw
kon loolu mooy li tax sax yàlla defee ko noonu pour ñu xam ne dekki am na parce que ñoom dañu ne woon àddina fii la yëf yi yem rek ku dee fa jeex na yàlla nee nag ma rey ay nit maanaam nelawloo ay nit ñetti téeméeri at dekkil leen war na ñoo xam ne wax dëgg yàlla yàlla mën naa dekkil waaw su ko defee wa anna saata ak it ñu xamaale ci ne saa muy bis penc bi àddina bi nar a tukki laa ray ba amul sikki sàkka fii ca loolu muy saa ne dina ñëw fiiha ci saa amul maanaam fiiha laa bind waaw su ko defee pour ñu xam ne saa moom amul sikki sàkka saa dafay ñëw waaw àddina buy tukki dafay ñëw werante wuñ dina ñëw kañ lay ñëw la ñu xamut waaw kañ lay ñëw la ñu xamut waaye ñàkk ñëw moom munta am moom xam ne nag bisu ajjuma lay ñëw moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àddina mu ngi nar a tukki bisub ajjuma waaw moo tax bu bisu ajjuma jotee na ngeen bàyyi seen xel ci yàlla bur mu bañ leen a bett ndax ku nekk kat fam la fekk rek ca noonu rek ngay deewe te ku deewee ci mbir nag façon ba nga deewee rek noonu nga nar a dekkee waaw ku dee ci mbir noonu nga nar a dekkee ku màggalee ku ngonewaalee ak mbir boo watuwul di nga ko màggaale ku màggaale ay mbir yi tamit boo watuwul di nga ko màggataale ku màggataale mbir yi tamit boo watul ca ngay dee rek kon li ngay nekk na nga koy xool bu baax a baax a baax pour boo bañee dee fekk la ca loo bañ dee fekk la ca gaaw caa génn ndax loo màggataale rek deewaale ko waaw su ko defee mu ngi noonu waaw kay aju maanaam mboolem mbindeef yi xam nañ ne ajjuma la àddina la du tukki nit ak jinne rek ñoo ko xamul moo tax nit ak jinne rek ñoom ñoo saña def naka su noonu ci bisu ajjuma nit ngay gis muy mooy yàlla ci bisu ajjuma bu ko fa dee fekkee nag nu muy wax bu ko fa àddina bu tukkee fekkee nu muy wax waaye nit ak maanaam lu dul nit ak jinne ñoom dañ koy préparer dañuy tiit bisu ajjuma balaa ñuy am jàmm jantu ajjuma soog ñu doog ne alhamdulillah waaye tant que ajjuma jant ba soogagul ku dul nit ak jinne rek doo am jàmm da ngay tiit waaw da nga koy préparer da nga koy waajal su ko defee yàlla ne yatanaasauna maanaam yatanaasauna yaa ngi suivre is yatanaasauna mooy maa ngi lay fàttali keroog ba nga xamee ne ñu ngay werante ñoom jullit ña ak yéefar ya baynahum seen diggante amrahum seen mbir moomule muy mbiru gone yooya ñu ngi cee werante ñii naan moo gone yi nangam ñii naan moo gone yi nangam ñaata lañu woon ak ban temps lañu ak kuy seen nangam loolu yëpp ñu ngi ko doon werante ñoom waa dëkk ba yàlla ne baynahum amrahum fa qaalu ñu mujj ne ñoom yéefar ya bañ ba gone ya feeñee dañu ne ubnu alayhim tabax leen ci leen wër bunyaanan ay tabax yu leen suturaal bañ demee ba xam ne xel yi nag feeñ nañ ba ñu feeñee ba dem dëkk ba nag dañoo dellu si waat dee naturel nag normalement bañ leen toppee ba xam ne dee nañ yéefar yi dañ ne nañ leen defal miir maanaam pour protéger leen loolu la yéefar yi waxoon ñoom su ko defee yàlla ne rabbuhum seen borom aalamu moo xam bihim ci ñoom seen mbir yàlla ko xam xaala daal di wax allazina ña nga xam ne xalabu ñoo nootoon ala amrihim seen mbir ya te mooy jullit ña ñoo ëppoon maanaam ñoo moom seen mbir ñoom jullit ña ñoom li ñu wax mooy la na taqi sanna dañuy jël alayhim ci li leen wër masjidan jàkka ñee dañ ne nañ leen miir pour protéger leen waaye jullit ji lañ ne nañ fa def jàkka waaw nañ fa def jàkka di fa julli di fa jaamu yàlla ndax ay gone lañ yoo xam ne yu barke lañu su ko defee yàlla nee na sa yaquluuna nit ñi nag werante bi dina leen yóbbu ba ñu naan salaasatu ñett lañu woon raabiuhum ka leen ñeentaloon kalbuhum mooy xaj ba am na groupe bu nar a ñëw di werante ci mbir mi ñaata lañu woon yàlla ne dina am groupe bu ñëw naan ñett lañu woon ka leen ñeenteeloon mooy xaj ba kon am na groupe bu naan 4 lañu woon yàlla ne wa yaquluna ñeneen danañ wax ne xamsatu juróom lañu saadisuhum gis nga fii wa yaquluna xamsatun
saadisuhum seen juróom-benneel ba te leen def juróom-benn kalbuhum mooy xaj ya ñaari wax yépp nasaraan yee ko wax waaw nasaraan yi ñoo jël ñoo ne ñett lañu woon ñeenteel ba mooy xaj ba ñoom it ñoo ne juróom lañu woon juróom-benneel ba mooy xaj ba yàlla nag de lii ñuy wax yépp nag rajman bil ghaib bi dañuy wax ci gumba rek waxuñ dëgg teguñ ko ci fu paas bu dëgër waaye rajman bil ghaib bi dañuy tàndale rek yahuud yeeg nasaraan yi ci gone yi ñaata gone lañ woon dañuy tàndale xamuñ ñaata lañu woon waaw ndax yàlla moo leen weddi moo ne rajman bil ghaib bi kon dañuy sànni ci kumpa rek xamuñ exact naka la yàlla ne wa yaquluna waaye danañ wax nag bii nag jullit ñi ñoo ko wax bii di ñëw la jullit ñi wax ñoom danañ leen jullit ñi dañu naan sabaatun juróom-ñaar lañu woon wa saaminuhum ka leen juróom-ñetteeloon kalbuhum mooy seen xaj ba waaw kon juróom-ñaar lañu ndax bële ñaari wax yi la yàlla dàq na ko ndax def ne rajman bil xay bi mu indi waxu jullit ñi te waxul ne rajman bil xay bi kon nag juróom-ñaar lañu woon te ibnu abbas it loolu la wax ibnu abbas nee na man maa xam ñaata lañu woon ñu laaj ko mu ne juróom-ñaar lañu woon waaw kon mos naa leen ko joxoon naa leen ko fi atam seen tur yi dafa naa am lu seen kër yi turu waxambaane yooyu lu mu mënut amut loo ci bëgg a def ci ñaan yàlla mën nga ko ca am waaw boo ko dugalee say bagage kenn du ko sàcc foo ko dugal du lakk oto boo ko dugal du accidenté gone goo ko takkal dara du ko dal du jooy yow nee na def na expérience bi mu noonu dëgg la dara du ko laal jox bindoon naa ko fi daaw jox leen ko xaw ma daaw jéeg defe naa am na ñu ko garder ba léegi seen kër yi waaw ku ko garder mën nga ko indi. joxeel tur yi. tur yi mu ngi foofu joxe ko. tur yi ñëw na waaw bu ma ci yeggee naa ko joxe dina ñëw ci fin bi su ko defee moom la kii wax léegi tur yi kii lim na ko léegi waaye dinaa ko wax pour nga dégg ko pour mu ñëw foofu su ko defee nee na loolu yëpp ñuy wax nag ñi doon wax ne ñeent lañu juróom lañu yàlla ne loolu amut rajman bil ghaib bi la dañ daan sànni rek ci kumpa dañ daan wax lu ñu xamut waaye bi jullit ñi ne juróom benn lañu woon juróom-ñaar ba mooy seen xaj ba yàlla dafa noppi ci loolu kon ñu mën a jàpp ne kon juróom-ñaar lañu woon dinaa leen waxtu yi léegi insha allah su ko defee xul waxal ne rabbi yow borom bi rabbi waxal ne rabbi sama borom alamu mooy ki xam bi iddatihim seen lim ñaata lañu yàllaa ko xam maa yaalamuhum xamul lim ba xamuleen ñoom gone yooyu seen lim illa qalilun lu dul ñu néew ibnu abbas ne man ci ñu néew ñi ko xam laa bokk waaw ibnu abbas yàlla nee na waxul ne kenn xamu ko dafa ne am na ñu ko xam waaye bariwuñu waaw ibnu abbas ne man bokk naa ci ñi ko xam waaw bokk na ñi saxal ne juróom-ñaar la ñu woon su ko defee kon dafa mel ni xista bi foofu la jeexe muy ñëw ci beneen wax dama doon xool pour jox la seen tur yi fàttali ma ko muksalina ak tamliqa martuna ak naynunus tal yunus tunu wanis ak kooku mu wax ak xitmin mooy xaj ba mais bindoon naa ko fi un jour ba joxe ko defe naa ne sax mu ngi seen kay ñi de yoroo ko waaw kuy ñëw ëllëg nga indiwaale ko buñ ko indiwaalee insha allahu ku ko soxla rek nga amaat ko kon ñu ngi libéré fii nii question boo xam ne di ma ne am na benn question bu jógee ci benn mbokk waaw donte nekkul sujet bi ngay tafsir sax mais question la mun naa la ko laaj mu jëm ci wàllu borom ñaari tur yi muy laaj ndax comme diine tey islam nan la àttee ki nga xam ne jullit la ba pare nekk ko bu génnee àdduna nan lañ ko war a dencee ak nan lañ ko war a defaree ndax imaam moo ko war a ji muy laajte daal ban façon wu denc lañ ko war a denc ak ban àtte la diine wax ci borom ñaari tur yooyu waaw xam nga borom ñaari tur lay laaj nee na ban àtte la ci lislaam wax moo de wax nañ ko ba tàyyi wax ko ba tàyyi
yàlla xam na ne maa ngi bi may ñëw maa ngi naan waaye affaire borom ba ñaari tuddi imaam yi nañ ci noppee wax waaye waaw jaratul ñu ciy waxati wax nañ ci ba sonn ñu koy delloosi di ko delloosi rek di sonal imaam yi ci bugg leen wax loo seen yëfu bopp ñoom nañ leen bàyyi noonu rek ñu nekk ca waaye nag atte bi comme atte woowuñu lislaam bu doon atte woo lislaam na leen yàlla atte moom dafa leen faat ñoom ñëpp yëkkati maanaam seen suuf si maanaam mu dëpp ko waaw dafa leen yëkkati ba ñuy dégg coowu asamaan mu dëpp leen ba pare taw ca ay doj safara ci ñoom ñu faatu léegi nag bu ñu doon atte islaam atte yi dañ cee wute waaye yépp ci rey la jëm ñu ne dañ leen di yëkkati ci benn étage bu kawe ba max leen ñu daanu ñu ne dañ leen di jam ay doj ba ñu dee loolu mooy atte koo xam ne kii dafay def loolu loolu la yàlla def yàlla daf leen yëkkati ba ca kaw sànni leen ay doj kon loolu tamit buñ ko jàpp moom li tax muy laajte nee na dafa dégg ñu ne dañ ne buñ koy defar na ko ki gën a doyadal defar ilimaan du ko defar maanaam ilimaan bi mag ki gën a doyadal ci jullit moo koy defar dañu jàpp ne jullit la buy mooy yàlla ki gën a néew ki gën a ñàkk solo maanaam buñ ne imaam bu mag bi imaamu ndakaaru bu mag bi moom amul droit dem fa waru koo defar ki gën a ñàkk solo ci xeet wi bu dee sang la moo ko war a sang bu dee gunge la ñoo ko war a gunge bu dee suul la ñoo ko war a suul pour que ñàkkal ko solo ñàkkal ay mbiram solo bu ëllëgee ñu jàjj ña ca def ñu gis ne lii kat ndekete baaxut ndax ku ko def lii lañ lay def loolu mooy atte bi waaw waaye nag bu fekkee ne attewuñu loolu nag bu fekkee ne attewuñu atte lislaam fii kenn attewul atte lislaam buñ doon attewoo atte lislaam noonu la waaye comme attewul lislaam naka la ñuy demee nañ ko bàyyeeg boromam rek bu tuub xanaa xamuloo ne léeg-léeg nit ki dina tuub ñoom sax dama wax ne ñii ñu ciy tudd nii yàlla bëgg na leen parce que ku ci nekkoon ba dee fekk la ca moom safara nga jëm waaye koo xam ne yàlla gàcceel na la uññi na la boo bëggee baax da ngay tuub yàlla ku tuub mu nangul la comme que atte bi amut atte bi doxaluñu atte bi kon nag tuuba fi des yow mi nga xam ne yow yaa doon def li yàlla suturaalu la waaye mu uññi sa sutura da nga ne dàng ci digg mbedd mi léegi nag tuub nga war a def te ku tuub yàlla nangul la rey nit sax boo ko defee boo tuubee yàlla nangul la kon nañu tuub rek bu doon lislaam moom dootuñu amati moom bu doon dañu attewul lislaam dañuy dégager ci àddina bi moom waaw waaw la ñuy tëj waaw bu atte bi juróomi at ci atte tubaab bi nii de waaye bu doon atte lislaam atte lu waaye atte lislaam moom rey la woon atte lislaam moom daf leen di rey waaw 5 ans moom la wax nii waaw ñun fa jàppoon président bi dafa ne ñu ne ñaata at dina mu ne leen bàyyi si kase bi ba kenn biir jëm am doom voilà mu ngo wax wax na dëgg voilà mu ne moom amul 5 ans 10 ans amul 100 ans na leen bàyyi ci kase ba kenn am doom li yàlla jëflanteeg ñoom moo gën a métti voilà giru dund la c'est ça loolu la kon loolu la kon defe naa ne comme ñoom dañoo am seen temps bu ñu limité moom borom Amine TV waaw waaw su ko defee ñu ngi leen di gërëm waa Amine TV moom mi nga xamante ne at yëpp mu ngi ñëw di ñu ko jëlal nii di ko tasaare ci net bi mboolem tafsir bu ñu fi mos a tafsir at yi passé yëpp mu ngi koy jël ak beneen waxtaan yu ñu fi mos a def it daf koy jël xutba yi ñuy xutba fii sax ci minbar bi ñu ci bëri da koy jël kon ñu ngi koy gërëm ci loolu donte suñu rakk la ñoo bokk ndey ak baay waaw waaye nag ku def lu baax ñu gërëm la ñu ngi ko ciy gërëm di ko kontaane ci loolu incha allah di ñaan yàlla seen chaîne bi yàlla na ko yàlla barkeel